Oui, bonjour madame. Merci beaucoup. C'est Kumbis, la marraine de Ablaye. Est-ce que mon nom est nous, s'il vous plaît? D'accord. Ah, bonjour mon chéri, ça va? Bah, sa maîtresse, si elles sont gentilles avec toi. Un gorgole. Kellogg envoie un à goûter. Tu as reçu les cadeaux. Contang. Très bien. Écoute, mon chéri. Il faut me gorgole un bobard. D'accord? Ça ne te fait pas plaisir le fait que nous ayons boulot internat. Mais papa et maman, on a dit que nous avons fait un peu. Di wotal problème ci sa bop gis nga bis bu la problème wuyse da xamni problème rek moy problème dama ni ak ci civi wa ni da ngay pompé ba di dama bour la. OK, d'accord, légui passe-moi sa maîtresse bi et je vais repasser là-bas une prochaine fois, d'accord? Allez chérie, bisous. Allô, oui madame. Vous allez bien? Oui, oui, je suis Kumbisa, ma reine. Et j'espère que mon mongi gorgor le boubar. Ah, alhamdoulilah, je suis la sœur de sa maman. OK, merci beaucoup, c'est très gentil de votre part. Merci beaucoup, madame. Au revoir. Mama Jen. Jen, wait nga de. Gis nga ka de. Miss nako. Tam nako. Mak nak do tok mom kessé dé dina war outal koulé wétali yéné sama do lu ngén dis té rek baxna fék sinalé wa badjane ñu profito sax comme que Jamila nékou fi ñu waxtaan touti rek badjane mak Jamila amuñu ku dul yeen suñu sañon ci di len neex rek lañu dox. Waye badjane xam ngeen ni ñun beguñu contanuñu suñu xol neexul dara nga wax jojo miss nako si yeen wa li tax mënu leen ñu doylo yeen nañu fekk ci wul suñu bëgg bëgg te ngeen xam ni nak wajur du morom de wallahi badjane deug la wayjur du morom. Té xam nañ ko dé ndax heure buñu yéwo ci lañu dëkk ci lañuy dox ci lañuy wax ñun bëggu ñu di tangal seeni xol
ndax du gën ci ñun waye badjen da ngeen ño wara jappalé jappalé wo leen ñu dara gis nga yeena deugar bop ndax fi ngeen xol modul xolukaay yeena ñu war fekk ci ci li ñu bëgg ndax ñun duñu mësa jël lu tang di ka tek seen loxo ñun seen sey lañuy titeroon ay way xale bi dama ko ñewoon teur at dom nu mu nexé yalla bu ma mayon dom rek je serai la femme la plus heureuse au monde à chaque fois dafa yag nek sama rêve am bébé d'écouter muy joy ma xamné li sama fruit la mais malheureusement yalla suñu borom ma ngi lay ñaan nga may ma dom lolu rek lay rêvé buma ko amé dina contane trop et dina ko traiter comme un prince ou une princesse ma jëm jamila heure bu xey tout le temps daf may wax ni man na bu sama yaay tax may son ci aduna nax luma am sama yaay la ko bëgg téralé sigil ko sagal ko gis nga jamila man kay gërëm di ko sant tax suba ba ngon luma neex rek lay wut maka tax di son wante ci bir lool duma ko mossa nax te duma ko mossa jey ndax ci deug rek la koy tek jamila na set fi muy tek tankam dama kay bañal lu beuri te may ndayam duma ko jey duma jël lu suuf su tang di ko tek ci loxom man de luma fi gënon indi sama papa fani dafa raqa ju ba jaxal na mujuna sax raw sama yaay ma ñewon fi nak tay pour ci walu mais on dirait que j'ai frappé à la mauvaise porte c'est nga walu bob man duma la nax ndax lamay bañal jamila mom la lay bañal te yena yam kep ci man fof rat la ka tek kon ma sa ñu ay waju ñoo yam gis gis Ça peut aller. Nak sen deug. Merci. J'ai mangé. Il fallait y être pour gis nakar bi genn ci kanamu nit ñi. No mer bu baax dem na. C'est ça. Man mi nga xamné gaaw ma joy. Je versais les larmes de ma vie, de ma quand je me rappelle même j'ai encore envie de pleurer. Mais nak comble de l'ironie soxna mom mo nekkone hors du jour gatchal nañu ñun ñep ku ñew laccako non mais c'est pas possible quoi comment elle a pu rater ça man sa dama mujjé rus jëkëra mënon nako bay rek mu dem ci dëj bi mo gëna rafet boko gisone fofu ci bir nit ñi mo koy jëm défendre ku ñew mo koy wutal ay lay té nak nit ñi dofu ñu xamé ñu janj ak jor xam nañ ni soxna mom elle est indéfendable ndax sa gorom mënul gën adina nga baña téw amul lay
en tout cas di soxna bu laké jëkërëm moko lak mom dëkk bëgg bu du gis ay sikëm. Comment on peut aimer une personne de la sorte surtout genre soxna bobu lén de xamna ko bëggé bu lu duggé da ngay gumba taxlu motax yow xana gisu je ne vois jamais tes défauts. Qu'est-ce que tu veux dire par là? Man ngay tekkal ak soxna soxna kenn la ci aduna yalla bu mo melni mom soxna elle est venue fi pour réincarner le mal dafa man ni ko defal rek pour muy tek nit ñi naxar ci xol bu nek nak. Yaay lool mo la titel yo xam nga ni jam moy umpe to xam nga affaire village le réseau bi fofu baxul man dal fima lay wowe réseau bi dem lool rek la mais du dara kon alhamdullilah wax naka village ba legui dal avancer na touti man souf su bari ci la la doon xalal xalatal ak ciona gi man may doon wax village yu metti yoy la nga xam da ngay am ciona mais gis nga bo wacce sur route nationale 3 km rek ngay daw ci bir ta amul souf yoni accessible taxi mu am courant. Non, franchement, village neex na. Waye nak waxuma la dara. Mais gis nga sunu valeur yi ñu perte fi yépp yaay. Bo démé ce village bu fekk ko fa. Yaay ay nit yu bax yo xamné yu am yermandé, fonku nit, respecté doomu adama. Non, musuma gis li. Man kay ma nga dogo comprendre. Lutax Omar bax? Omar ni sax rek la mëna mel. Bu melul won ni jadd. Man baat bobu moma sonal. Omar fi Omar fa yow Omar moy lan Omar mo fi gën Omar dafa yaru Omar dafa bëgg nit xola sama xol moy bëgg mo bëggul Omar muy wax ju jeex ñak pexé ak dé bokul ci dara motax ma bayyi la nga dem ci sarax sa nabu sax ñëwoon na fi mam waw mam ha dafa faté ni waxon nako damay dem dëcc que yaay Omar dafa wagné ko xamna ni sûrement dafa ko faté nab kon de boy bo nga jëk ci mom ndax bopam nekatu ci mom nabu mé ma gis wanté bayul mu te ah bayul mu bañ lo ci gis ak muy nonu bayil kalidou mo ni du bayi kalidou fétchagul day dor bopam bé néwul ci mom dé boy bo nga jëk ci mom. Qu'est-ce qu'il y a? Ça va. J'étais juste pensive, mais ça peut aller. Tu pensais à quoi? On a Ablay. Je me connais où est-elle trop. Je l'ai même eu au téléphone, mais ça va, il va bien. On se dit. Alhamdulillah. Ablay, sacré sohna. Et Mamadou dans tout ça. Mais je ne parviens pas à comprendre ce couple. Do tolok deju mamam ñu bayiko internat dem village mais il pouvait quand même demander une permission pour ce gosse là yobiko village au moins mu ressourcer wu et puis mu gis ay mamam man je ne comprends pas soxna et je ne peux pas aussi comprendre Mamadou mais na jël ay responsable dem xamni gor la sank lool sax la dom xalat que buma yalla mayon dom il n'a qu'à traiter comme un prince ou une princesse. Mais malheureusement, et puis en parlant de Sohna, bah j'ai un bout tout. Sohna, moi qui fais effort, moi qui dis me changer et que dis que Sohna yau changer le bobard, bah j'ai un bout toi aussi. Et que de fou l'ngoko, na hamga yai bad janam. T'as instant bi de fa Sohna se soutient. Jamila bim fi juddok tay dag ma xamel man may toroxal nit moma jaxal kon loko waxe dag ma mos gis ma toroxal nit lol ba fay sama jikko dafa bok suñu nature yow te se bir wax ya waxat nabu may bajjanam gis nga lu bon lima lay téré mom la koy téré ndax duma ka nangolé kon adima jeppima te duma ko mossa def wante téré mu te bayyi mu gis mo nakaral ay wajuram gisagul dara day dor yaay yow yaay kenn nga mel ni ta nga bayyi sa wax yi ngay wax yaay fi dara bon fi
bay sa wax yi ngay wax mo gën te gis sama dama wax sax lool mais gis nga Omar yaay instant bi dafa soxla sama soutien yow fal ma jommi nak auto yi dañ ma sonal xam nga qu'est-ce qu'on va faire na damay jog legi sumé ko jema noppaliko xamna lek mom sax duma ko mën ni instant bi manger mom ding ko def bébé parce que ni ma togu ni ma sé jël sama temps et je l'ai fait avec amour rien que pour te faire plaisir je sais xamna li nga ci def parce xamna sokay togu dang kay togu ak amoko mais bon je peux rien gober ni actuellement parce que je suis fatigué xam nga qu'est-ce que je veux que nga dindi ci touti rek defal mako ci frigo bi suma joge nga tangal mako ci micro-ondes bi n'est-ce pas d'accord chérie mais tu sais mon cœur tay mom contane na torop ndax ci deug be nga dem jali ci man sax dang ma représenter xamna bu soxna joge voyage inshallah dinañ dem ba dekk ba dem jali ji ndax mo gëna rafet par contre j'ai eu soxna au téléphone tout à l'heure malheureusement néna nar bi lim ko doon wax yépp dara lu ci deug déjà marchandise djël nako djox ko kenen et puis c'est vraiment malheureux dal pour elle man né xamna ni yayam wañé ko gimu wañé ko mënuma ko remplacer mais dina def le tout ba dotou sentir té absence yayam ndax luma ko mën épauler inshallah dina ko def yay Oumar yërem na ko dé té way nday samba légui nak ya ko ouf ya ko tuddu yay ndayam yay bayam nga fass ka yene bot fass ka yene rogamti yow xana Oumar du gor yow Oumar ya ko mom Oumar du wuti liggeyam du dani dolem du yilif bopam ah yow ya ko fass yene bot rogamti ga jamila dama ni duma so morom duma sa mas duma wax di waxat sa nday la def si yow ba son xam nga luma lay yeugal Oumar da ka yabbi yow li ya ka tay yow li nga nekk lan la yay xametuma la de yay kat ñe melni way gis sax man fi melni wax ju bari ji dama ko talu ndax man dama son may may ci kaw sango changé ta bo de lek sax buma won ndax mono bul gedd tay nang ko continuer day man dapat wante da xamni man da fi fek lu loxo def loxo man naka dindi musta ka gis Oumar ci ci cha Oumar ci ci cha Oumar yow ni kan moy Oumar Oumar moy kan bay xale bi sonal na ma man du soba yalla dina xamni lu loxo def loxo man naka dindi ma ngi tok fi dika xaar bañu ma ci deureum cha la yay ndeer lu way rendi lu nek so loxo lay nacc gis nga sa jëkkeur dang ko wara respecter ndax jëkkeur sangala bu ko dal lu ma rus wante tamit jabar nawle la c'est pas un jouet yow kumbi yow lay yow legui lan la yow lan motax legui luma wax ni set na ko ces derniers jours là luma wax nga tek ci lenen di dem di wut say gejj di wer dima ko weral pour lan pour mo wéré ko dina ko wéré hein est ce que yaangi deug lim la wax wax ndank wala deuk ndoy di la deg tiens mais attends yow est ce que du dem bi ngay dem keur soxna yu beuri yi ni j'ai constaté une chose amna ben way kat bu nan tiof gelang yaax beur sompat ak seud ño bok juddu geej mais bok ñu tiafin mais franchement ndekati tiafka gi ben la ndax bon bi ci soxna mi ci yow dalay waja wala na la soxi ma ngi jël lek bi dugal lako ci frigo bi bo jugé nga tangal ko et puis on gamay kadji comme ça
Allô? Ma chérie, comment tu vas? Ça va, ma chérie. Mais yo, dama la méré. Bouge sax nek di sa fonté, man dama la méré. Je t'ai appelé trois fois décroché wo. Fon nga sani won sa téléphone? Sama dëj yaay ba moma bayiwul ba légui. Mais bi ko ñëw gis appel en absence. Say boss moma appel solo quoi. Son portable dafa nekkul mode silence. Wa xana wu ko won tay ngay ñibbi ci? Bien sûr. Mais damay ñëw sax. Mais damay assigner dem monter ji quoi. Enchaîné. Xana do am temps de repos? 3 jours lan ma mayon quoi. Xam nga rek ya ma gëna xam. En tout cas, marqué nga ay points yu bari fi. Ñepp ñoo la apprécier. Sama gaay sax dañ may wax yow fan la la jaar. Non sa gaay ñu dañoo bax rek. Seen wa village bi mom. Benen affaire nga xamal ne luñ ma bëgg ben rek. Bëgg na leen ko fukk. Da nga waxal ma sa gaay ñi ne leen ma gi yow. Pik ak pel. Andando no takaliko. Waaw dañoo bëggante nak man ak yow. Wallahi mala raw. Ba inshallah inshallah dañu gisé légui légui inshallah suma ñëwé. Wa d'accord. Kon à ce soir. Ciao, je t'aime. Je t'aime. Je t'aime mon cœur. Je t'aime, je t'aime, je t'aime. Bisous. Tok bureau ba mu ñew Mina ñu fi wul Kalidou je ne pouvais plus attendre Ligue da nga wandi joko bi sakam tu mala sax gise bi té lol lepp setlu nako dip bi sama yaay ñëwé seen kër ba tay waye jappal ni kalido sama yaay heure bu la jémé wanj rek man la wanj heure bu la jémé humilier man mi domam la humilier nax lula nakari nakari nama lula metti rek metti nama Bay fanaka